xale boobee moo wax yaayam ni ko muñal yow sama yaay ndax li nga nekk rek mooy dëgg. nee na ñu jël ko mook doom jooju mu doon nàmpal tàbbal leen ci biir pour boobi. laaj nañu Ibn Abbas ñi wax ci kaw lal ñi nga xam ne biñ doonee xale yu tuuti lañ wax mu ni ñeent lañ. Isa ibnu Maryama wax na ci ak ngoneem ak ka doon seere Yuusuf ak saahibu Jurayj ab labbe la bu daan jaamu am jigéen ju ko tuumaalul njaaloo mu wax loo xale ba mu setal ko mun leen xale bii di doomi léttkatub doomi Firawna yooyu moo leen ñeenteel. Asiya moom itam di bintu Musaahim soxna si Firawna ak niñ ko reye yàlla wax na ci alquran ni wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata Firawna wax nañ ni imraatu Firawna moom yi mooy Asiya bintu Musaahim wax nañ ni ci bani Israël la bokkoon doonoon ku gëm ko sellal ak ngëmam daan jaamu yàlla ca suuf ba daana lay sax ni day doxi aajo bu génnee dem ba ca àll ba mu di fa jaamu yàlla di ñaan yàlla ca àll ba ngir ragal koo def ci yootu Firawna mbaa Firawna di ci yëg dara. moom Asiya moom yi noonu yi la daan dunde. ñu ne ci loolu la daan dund ba niñ reyee Xasqiil ba ni ñu reyee soxna Xasqiil soos yi nga xam ne moo daan jaxasoo ak ñoom rey gu ñaaw googu yi nga xam ne dañ koo dugal ci ab pour moo ki doom tey jëf yooyu yëpp bi ñu koy jëf Asiya mi ngi leen di yërndu ci benn fenêtre ci palais Firawna di xool soxna Xasqiil soos yi ni ñu ko mbugale ak niñ ko reyee te lépp Asiya di jàkkaarloog moom biñ demee ba rey ko ba mu jeex moo ki doomam Asiya gis malaayika yi jël ruugi yóbbu ko ngir teraanga ji ko yàlla fàggu ji ko yàlla xarol mu gën a am kóolute ci yàlla moom Asiya moom yi gën a dëggal diine yàlla bi mu nekkee ci xaal boobu yi Firawna dugg si fa di ko xibaar mbirum soxna si Xasqiil ak lim def ak fañ jaar ak moom Asiya rek daal di tàngooru ngëm daal di koy dikkal mu ne ko tuskada ñeel na la yow Firawna ay yaaka ñeme yàlla. nee na Firawna ni ko xaj na ndof gi gaar sa xarit bii moo la gaar. Asiya ni ko genn ndof garuma waaye gëm naa ne yàlla rek kay buur yàlla mooy sama borom di sa borom di borom mi def. nee na Firawna woolu yaayam moom Asiya ni ko sa doom ji ak ndox a ngi koy dugg si ngir rey gi ñu rey xaritam bu jigéen bi muy léttkat bi. nee na Asiya ni ko dangaa bëgg ma wedd yàlla waaye duma ko def. daal di continuer di wax nee na di coow ba dañoo mujj fam ñeenti daaj tàllal ko ci diggante bi takk ko ba mu dëgër di ko mbugal ba nim faatoo. nee na daaj yooyu ñu daajoon takk ci ay buum takk ko ci ay cëram di ko mbugal yooyu moo tax alxuraan di wax ni wa Firawna zil awtaad. jël nañ ci Ibn Abbas mu wax ni Firawna dafa jël soxnaam soosi muy Asiya di ko mbugal ngir mu bàyyi diine jëm nekk te jàpp si ci diineem. nee na bi mu koy mbugal Muusa jaar fa mu ñaan ko ni ko ñaanal ma yàlla mu woyefalal ma mbugal mi. bi Muusa ñaanee yàlla mu woyefalal ko booba la mujj yëg dara lu bokk ci metit wi ba nim wujje borom.
wax nañ ne bi mu nekk ci biir mbugal moom yi la ñaan ni rabbi ibni lii indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa hamalihi wa najjini min alxawmi zalimin ni yàlla nag ma tabaxal ab néeg ci aljanna te musal ma ci firawna ak i jëfam te musal ma ci tooñkat yi. nee na yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp nee na mu yëkkati boppam gis ab néeg ci aljanna buñ defaree wurus dur nee na mu ree. nee na firawna ni waaw xool gi ndof rek ñu ngi koy mbugal mu tar nii muy ree waaye fekk ne dafa am lu mu gis te firawna mënu koo gis. firawna ak étage ba mu doon tabaxlu qaala allahu taala wa qaala firawnu ya haamaanu bni li sarxan la'alli ablugu asbaaba samawati fa attali'u ila ilahi Muusa. yàlla nee na firawna bi mu jaaxlee ci mbiri Muusa dafa wax haamaana ni ko tabaxal ma benn taax ngir ma yërndu ngir mu mën a jot njobbaxtane asamaan ba yërndu yàlla Muusa ji muy wax ba xam mooy kan.